Yow ya di ki kwa msagul Sagul Kile Sohna may tay mu créé entreprise tudé ko keur sohna may yay fal mo muy djengu si ay lahasay yu taru ay accessoires ay dal en jahas en nat dima poussé dima wax sa stylisme mais mod lay wax ak culture bëto culture parce que dañu dundu ñeu fekk fi yenn culture yi ak yenn référence aussi donc lima gëna poussé moy dundal indi wat lolu culture ak référence ba xalé yi nga xamné ñu mën ci jangat mën ci sopéku mën ci jël ci nga xamné mo ci baax ñu mën ci dund and ak mo donc ngay génné ay modèle di ci def référence comme ay Cheikh Ahmadou Bamba ay Sohna Diara indi walé ben histoire bo xamné ak innovation bo xamné day capter public bi ci limay inspiré wu lu beuri moy culture mourid parce que culture mourid dafa am lu mu am lu beuri sax li ñi defa dañ ci bolé ñepp ñepp lañ ci bolé ñu tourné nga xamné mourid bi tidiane bi layen bek ñessel bek chrétien bi dina ci gis bopam donc dina nek lo xamné da fay aré dina neex nit ki muy sohna ci muy goor yalla bi muy tout tank bi ñepp dina ci gis sen bop produit mu ngi accessible sur tous les réseaux sociaux et que suñu contact 77 150 75 93 ñu def vente en ligne pour l'instant donc ñu ngi Twitter Instagram et partout dans les réseaux sociaux da nga am événement ngenté mariage wala cérémonie religieuse wala benen cérémonie bu mu meuna doon bëgg ñu la dresser ay table ci anam yu yanji anam yu rafet wol maison ami ndax suñu la dresser sa table say gan dinañ bëgg yobale sa tour fep fu ñuy dem maison ami la classe fi la fekk baax sen liggéey sedna rafetna té anam bu sel lañuy liggéey and ci ak ben équipe bu dynamique ño lay décorer lepp défal lako comme ni ng ko bëggé téral say gan servir len accompagner ba xew bi jeex maison ami bëgg lu baax fi la fekk baax maison ami la classe la propriété l'expérience et l'intelligence dans le travail il suffit nga am len sa cérémonie da ngay bekk contane say gan lek ba sour te li ku fi duggu xamni ni maison ami mo fa jaar une équipe dynamique jeune mais ambitieux maison ami traiteur bu jaar yoon fi la fekk bax lepp ñokoy indalé defaral la ba mu taru say gan lek ba sour yobale fi la fekk bax maison ami so leen bëggé jot nak naka ngay def da ngay woté gaaw ci numéro yi di 33 821 27 50 wala 77 291 63 30 maison ami pour la réussite de vos cérémonies tu es désespéré amoto yaakar ci dund bi wala da nga commencé décourager nga bëgg ko la réconforter bëgg ko la motiver dawal gaaw ci sen bi di MB Motivation TV bi nga xamni ni ndaw bi di Mohamed Biaye mo fa nek ngir mu réconforter la ndax ay xalaatam ay conseils ay motivation lu meuna avancer nit la lu meuna encourager nit la te ci fan yepp la il suffit juste nga setan ay vidéo wala soit nga envoyer ko message via Facebook Instagram wala lu mu meuna don à travers le même nom MB Motivation wala nga contacter ko sur la 78 567 94 57 ngir mo motiver la sa dundu gëna neex Mohamed Biaye la motivation à la classe avec MB Motivation sa dundu da fay gëna neex gëna fort gëna bax gëna jaar yo Mohamed Biaye mo lay tagat ba sa xel dal ba paré da ngay am mentalité bu fort avec MB Motivation sur YouTube et Facebook da nga am terrain wala keur go bëgg réflexioner wor ga wa xel comme construction ñu défaral lako anam yi ng ko bëggé anam bu set sel rafet machallah and ak garantie wa xel comme construction di ay jeune yu dynamique ay jeune yu xarañ mën nañu def liggéey bu woor bu mucc ayib bolé ko set wicc ba ko ko gis ñéla keur gu rafet ay plan yu différent si noko bëggé ñu défaral le plan tabaxal lako si ni ng ko bëggé and ak délai bu woor seuk liggéey bu jaar yoon wa xel kom construction ño fa nek seni plan ben la dañ lay liggéeyal ba soko gisé sa xol da fay sedd bala même keur gi di paré wa xel kom construction sen liggéey kenn diko gis sa xol di jeex wa xel kom construction
liguey bu jaar yoon set sel rafet te garanti lepp fi la fekk bax xel kom construction comme nako seigne sali waxe won rek xel ak kom kom bu and ak xarañte rek sa xol sed sa xol fiix ñu tabaxal la defral la sa kër ba soko gisé japp ni yaangi Europe xel kom construction mo fay jaar pour jotle nak contactel numéro yi ngay gis nonu ci affiche bi bu tambalé 78 bi 06 90 33 wala 77 056 85 11 wala 70 368 52 85 plan maison construction bâtiment carrelage ak lepp lo xamné dafa jëm ci kër xel comme construction mëna la ko défal kër soxna may yay falma modéliste et styliste maison ami la restauration à la classe mb motivation ñoo leen di may assalamu alaikum mbok internet wu sen mi di dmv tv official may nuyu ku ci nek ci turam ak santam tout d'abord bala ma commencer analyse bi dama ñaan ngeen abonné sen bi tay partager vidéo mais aussi dikoy like ndata moy tax sen yeneen mom diko gis ñoo aussi ñun tamit lool mo ñuy defal plaisir lool mo ñuy doon suñu mbékté donc tay nak limay waxati rek ka amatina comme ñu ko gisé ci photo bi ka amatina parce que ka bi nak mu doon moy bombe bi sanex yor manam bombe bu ndiaga cham yor bombe lan la lan moy bombe bi lay bombe bi parce que nak je pense que si xona a été dupé wala si xona dañ ko nax ci terme bi gëna yomb pourquoi mané dañ ko nax parce que mom biñu ñëw wona Fadim Thiam koku wuyul mu japp ne koku genn ba muy wax téléphone alcali di ñu wax alcali nak tas bombe fof man na né lepp lu nekkon ci bombe bi ndiaga cham yor jamono ji Fadim Thiam xam nako donc may na non ndiaga cham xam nako mom mo xuja xam nako alcali xam nako Fadim Thiam moy ñentel nit bu ko xam wala bok na ci nit yu ko xam parce que aussi dama len di fatale que ni mamboy ndiaga cham masna taxaw ne ko lima xam suma ko fi waxe wala lima la xamal bu sum ba manen sal don ko lacc diko non lan la ndiaga cham meuna xamal ba di non suma xam dama xamul nak ndax lol ci bombe la bok ndax c'est en rapport avec bombe wala mais en tout cas dal bombe bi su to yew mbodi na rawer dafa bari te bombe aussi meun nañ ci bolé ke ni ci bir bombe bi dafa am lo xamne tamit aussi les waxul la pourquoi bombe bi wara concerner manam sal lolu c'est une très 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 bonne question am la motam bombe bi am un rapport avec manam sal te sûrement li am rapport ak manam sal forcément dina am rapport ak mamu ak yayu manam sal manam mamboy mais aussi benen ka dafa amati ci bir ka yi xawma ndax ci bombe la bok am deet mais mom jega cham ci bir keuram di jabaram mbirum nogay dako jaaxal te mbirum dogay fi ak mu ngay jaaxal ni jega cham tamen ba bombe bobu nono bok na ci bombam wala ndam mom yegul ni tam bombe lam deet en tout cas dal c'est des interrogations à poser ay interrogations yo xamne bientôt ba la saison di jeex xamna ni dañ ko toj dañ toj jeex yoyu ma dañ toj bombe bi mu exploser ku nek xam foy fété waye dal en tout cas série bi dafa béré ka dafa béré bombe té moy lool en tout cas dal cheikhouna wéré na parce que dafa am yo xamné ni ñu nan même les murs ont des oreilles donc mon dem xolat fenen fu gëna libre gëna calme mu yaké ko fa mais liko tromper rek moy jappon na ni jabaram nekku fa soti na li mu xamone wax nako légui nak jaba ji xam nako le reste moy est ce que jabaaji dina afficher wone ko ni gëre xamna ko wala jabaaji na dafa na la jël lool comme arme pour yaq manam sal wala dal nu fa démé en tout cas dal c'est plein de suspense affaire yi mëna trop té kay yi nak mom ay bombe la yi mom sa way c'est des choses extraordinaires té Fadim Thiam amna fu mu mëna té manam sal amu manam sal daf lañ jekkon ci cadeau nak di Fadim Thiam am ni mom dafa na la gëna compliqué kon gaay nañ ko xaar bu mu jot ñi ci daan mbokk jërëjëf
et de richesse, de prospérité et du travail pour la jeunesse et la fin du chômage. C'est possible. Merci. Pasteur Frère Patriote Gatiengala, malgré toutes les accusations, toutes les menaces, toutes les insultes, toutes les injures, on a su rester debout et focus comme l'objectif était. Focus 2024, son coupé-président et son coupé-diomé. Diomé et son coupé. Vive la zone.